damay lekk ñax. daam lu tax ngay lekk ñax. waaye lekk ñax a xew. alaaji damaa joom ci àdduna bi léegi. ah daam lu xew. noonu jamono ji doxee foog ñu jóg ci wax ci. parce que lii tamit mi nga bëgg a ëpp. yow da ngay dem di takk jabar ah dëgg la jigéen moom boo ko mayee ay milliards jar na ko mais sóoraale sa nawle yu ko yorul te aussi am na ñoo xam dañuy duul rek naan ay 50 millions laa ko may ak kii di duul nag naan 50 millions lañ ma may yooyu yëpp ay duul la ay dóor la bu taxee nag yow jigéen keneen nit ñëw di la may ay 60 000 ak 100 000 nga naan du ma ko séel damay xaar professionnel yi professeur Zulu sax doo ko gis waxuma nag professionnel de professeur Rasta sax doo ko gis looy taamu yow sëy lan la du alal de am na sëy yoo xam bu ko alal lalee rek billaay du mujj fu neex te am na jigéen yoo xam ne bis boo leen mayee yenn somme yi ñaari weer wala 1 mois et demi leen lay sëyal ñaan la baat roñ la newoon ca kër ga yëpp yóbbu waaye am na ñoo ko xam ne góor ñu am ful la ñoo xam ne boo sëyee tuuti di dem doo yóbbu gat dan lay nokk tegale fi ba pare sa yaram bi neew ñu naan da nga am yaram fekk ay dóora la jàpp dama am mer waay. non daam sa tey nag sa yaram tàng na ah. je suis fâché. mais c'est vrai. dëgg neexul nag fa nga wax ak ñoom. ba pare am na jigéen ñoo xam ne yow bu la leer ni may ñu la 10 millions wala may ñu la 15 millions loo koy sagoo yaa ngay catu sa bopp sax. waaw tamit 50 000 rek la leen fii may ñu naan ay 10 millions.